di wax rek àdduna nii rek la demal ma ñëw donc saa su ne nay rafet su rafetee rek ñor si day baax li ñuy xalaat ci moom day baax lii rek war na tax ku nekk xool li ngay def xool ci li nga ne ak di dawal yërmande saa su ne loolu daal laa amoon na may wax ci. d'accord ñu gis ne Youssou Ndour ku amoon ay relation yu rafet la ak sa papa tey da nga ñëw feddaliwaat loolu mais tey relation ñu amoon ak sa papa tey yan souvenir nga ci fàttaliku waat. li ma ciy gën a fàttaliku mooy Youssou Ndour télé bi bu muy soog a door amagul woon licence pour mu mën a dawal ñu tëggoon benn làmb bu neex mu waroon commencé jour boobu père dafa jóg ne làmb ji TFM dina ko teg mu fexe jour boobu noonu ba TFM am licence xam nga rek père Gaston moom nu mu meloon ci réewum ak cër giñ ko joxoon surtout nga xam ni que tamit ñoom ñaar mën nañu wax ni que ay frère lañ ànd nañ fu ne sooy fàttaliku Bercy bu ñuy mbooloo di yóbbu mbër yi defaale fa face à face ak leneen ànd nañ fu ne donc ñoom ñaar vraiment seen diggante dafa wàcc ci man ak Birane donc li ñu sekk daanaka on peut dire que c'est la famille donc mën naa wax ni que Youssou Ndour sama papa la donc su ñàkkee rek man maa ñàkk maam vraiment père Gaston dem na moom it ñu koy jaale moom it ñu koy wax yàlla na ko yàlla yërëm moom tamit yàlla na ko yàlla xaare àjjana maa ñàkkoon waaye tey moo ñàkk waaye ñu ñëpp a ñàkk nañ ñaanal ñëpp képp ku fi jóge rek yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana. ñàkk waajur nan la mel tey mi ngi lay fàttali ko rek parce que waajur wa dëddoo li ngay doon yëg daanaka Youssou Ndour loolu lay yëg tey nan la ñàkk waajur mel. non métti ñàkk moo njëkk métti asumaak nag sa waajur da lay manqué da ngay wéet donc loolu yëpp nga nar a attan ko nar ko dundee donc xam nga rek dañuy sant yàlla parce que yàlla rek moo sañ lii suñu sañoon ku nekk dese sa waajur waaye mënul ne donc lu ñuy wax rek mooy nañ leen ñaanal fi ñu nekk yàlla na leen gënal fii ñu jóge. amiin tey nga nekk nit ku dal ak lu mën a makan dina ne nit ku dal la nit ku joxe cër la bi ministre bi joxe mbir ne dangam daa bëgg jëm ci làmb coow li bari ma dékkale mi ko doon nga nekk nit ku dal nem ak lu mën a am daal daanu daal te xam ne ñoom ñooy ñu yilif suñu kaaraange la ñu bëgg ba yàlla defaat tey ñu koy lijjanti ba njort na ni tey dimanche di nga tëgg. bon xam nga rek dañu wax ni que ak heure bi jot. defe naa ni dimanche moom xam naa ni pour nga tëgg day doon problème ndax du combat bu ndaw. dafa laaj préparation bu ci war. fu mu nekk ni ba heure bi may wax ak yow nii amaguñ ci lu leer. donc mën nañ jàpp ni que levé guñu suspension mais lépp lu am rek comme ni ñu koy wax rek dañ koy sant yàlla dafa fekk mu gën. dafa fekk mu gën donc lu ñu wax rek alhamdulilah. loolu rek laa ciy wax alhamdulilah du yàgg dinañ lever suspension bi incha allah de toute façon ñoom lu ñu bëggoon fekk si nañ leen teel a commencé teel a pare loolu suñ ko décidé c'est pas parce que dañ ko tëb rek décider ko pour lu neex kenn déedéet askan mi ñun ay sénégalais lañ suñu gisee am lu jot a am ñoom ñu xalaat ni que lii nii suñ ko defee noonu mooy gën dana leen mën a dimbali ñoom ci seen liggéey donc nañ ko defee noonu mu dimbali leen ñoom ci seen liggéey ba pare ñu xalaat ci sénégalais yi ci nar a gaañu lii ci nar a ñàkk donc di woowaat jeunesse bi wala population bi rek nañ delloo si xel yi metti na nag mais nañ delloo si xel yi c'est-à-dire mooy nañ bàyyi violence bi ba pare leneen lu may wax mooy on ne défie pas l'autorité. si autorité kenn du ko défier. nañu delloo si xel yi encore une fois te autorité comme ñun ñoo leen fi teg ñoom lu ñu wax rek nañ ñu waxtaan loo gis waxtaan la mais tëb ànd ak sa xër di wax loo warul wax loolu dara jaru ko fi na xel yi dal xam nga ay kilifa lañu donc ñaaw nañu gis kilifa jóg di défier autorité donc encore une fois nañ delloo si xel yi te xam ni que lépp yàlla la. d'accord lépp yàlla la toujours makan même cadre rek ci yar ci teggin ci wàcce boppam mais nag
il fallait que mu mel noonu taalibe Serigne Saliou Abdou Lahad tey kaddu njaal la tànki njaal la mais tey yow fu may xuus ak yow mooy tey réew mi nan lañ war a doxee. ak dal te la sëñ bi waxoon du fi jóge ba ilaa yawmi diin ba wàccee sa bopp sunu borom yëkkati la ba yéegi la foo xaar boo fëggee sa dënn sunu borom bu yegg seeg dogalam da ngay xam ne mbir mi lu ndaw nga ci. kon li ñuy wax rek foofu li tax ma koy wax loolu ñëpp lay engagé ñun amuñu problème ci tëgg làmb dimanche yaakaar naa ni kii nga xam ne moo faatu ami bokk naam mën na nekk sunu mbokk ñu ngi koy jaale ay way juróom ku mu duggoon sa biir kër doo xalaat bay tëgg làmb parce que tëgg làmb du métier ginnaaw bu yàlla ñëw na ak dogalam li ma waxoon keroog ñu waxoon la ko lañ lay waxaat ñun dañu ànd ci li police wax ñu gën la confirmer sa am réew boo ca bokkee tey ndaw te war a bokk ci ñuy defar réew mi doon porteur de voix ndax kenn ku ci nekk réew mi na nga ci jël la nga ca moom mooy li sa wàll nga xam da nga ci am ay engagement ak responsabilité suñ ko defee kenn du gaañ kenn waaye li doy waar te sonal ñu bëri ci réew mi mooy da ngay bëgg a nekk menuisier bëgg ko booleeg maçonnerie bu ku nekk yemoon ci rek li sa wàll wala yem fi nga war a waxee ak fa nga war a yemale ñun ñëpp dañ nekk ci jàmm lii nag am na ba pare ànd nañ ci à 100% ñun li ñu xam mooy Gaston Production avocat wu làmb la woon situation yi difficile Gaston moo daan jóg taxaw te mënu fi bàyyi njaboot googu di xalaat lenn lu dul ànd ci li gën ci réew mi parce que nag avant tout la paix bala nga naan naam da nga fay nekk li sport la nit ñi bëgg nañ ko ak yëpp waaye nag bu ñu amee ba yàgg nañ ñu police di ñu alerter ak di ñu xamal lu mel noonu wax naa keroog kon bu ñu demee daaw bu leen fàttalikoo waxoon nañ fi benn combat ni du am 19h15 et pourtant dañ ko confirmer 19h15 la ci topp rek combat bi am na kon tey bu ñu demaatee ñun ba romb fa ñu doon wax kon lu arrivé il faut qu'on accepte ni sunu kaw la daal dañ ko accepté xam ne ñun la mais bëgg nag yéen presse bi surtout tey bu ko nekk jëlee téléphone am toog fu mu neex wax la la neex léeg-léeg nga dégg nit wax loo xam da ngay tiit c'est li muy wax leer na yow maîtriser wu ko xamu ko ba pare mu am équilibre ngay gëstu information bu leer nañ ba di ko wax waaye tey bi problème bi amee ma wax la tey seetlu li ma lay wax bi situation bi dikkee tey ñan ñooy wax na kenn génn police arrêté làmb ji kenn arrêté wu ku ci wax tey jii wala nga wax ci loo ci wax de police da lay fekk fi non mooy waxin la muy ñun ak keneen ñëpp il faut ñu waxante dëgg kon ñun ñoo war a defaraat suñu bopp defaraat suñu toogaay ndax làmb ki koy seetaan ñun ñooy dem fëgg leen seen i kër di wax sponsor la ñu bëgg ñi koy seetaan ñëpp teraanga fuuf ñi koy tëgg te doo leen gis et pourquoi ñun ku ci am benn làmb wala ñaari làmb da nga ubbi sa dënn wala man la diw pour lan bu làmb taxee gay ku la soppaloon sopp la ku am ci yow cofeel ko mën ci yow am cofeel am ci yow cofeel loola war nga ko sàmm ba kenn du la ci gis di la xeeb te làmb ji jàpp naa ni xaw ma kan de ay Gaston Production bi ñu nekk muy association authentique de lutte bi mu jëy seen jiite li police bi wax li état bi bëgg ñun ñoo ngi ci à 100% buñ ne 16h30 lañ bëgg a siffler ñun d'accord nañ wax nañ leen ni bu dee lu ñuy essayé nañ ko essayé ci Gaston Production ñun loolu rek la ñu xam taluñu ay làmb sax di wax ci sunu làmb dimanche ku ne wax na la ko Makan wax na la ko situation yi ak heure bi nekkuñ sax ci pour cadre du problème ci ñun peut-être xale yi nga xam ni ay mbër lañu ak yëpp mais bu ñëwee cas force majeure ci kaw ñëpp lay daal mi ngi ci règlement bi cas force majeure la état nag bi nga xam ne moo lay jox kaaraange jox la lépp bu freiné da ngay freiné aka wóor boo freiné wul di nga mbëkk miir bi te ku mbëkk miir bi xam ne état kenn du xeex ak yàlla na ñëpp am jàmm